asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu mbokki patriote yi man la seen mbokk seen xarit Xaadim Bamba Fall amaan na ma mbégte ak kontaan ci jàkkaarloo waat ak yéen di leen ndokkale ci bis bu rëy bii nga xam ne moom la Sénégal jànkonteel tey muy présentation plan de redressement économique et social bii le premier ministre Ousmane Sonko def tey ci njiitalu ak ci kilifteefu son excellence le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey ñaari jëmm yi xolu sénégalais yépp sedd na ci ñoom ci ni ñu taxawee ni ñu wanee bëgg Sénégal ni ñu fixé seen vision teg ko ci dëgg ci transparence ak ci li nga xam ne mooy responsabilité. plan boobu nag li waral vidéo bii mooy jàkkaarloog sénégalais yi ci ay kàllaama yu oyof yu jege ngir ki nga xam ne mooy baykat ba ca toolam mool ba ca géej ga menuisier ba ca atelier maçon ba ca chantier ba mu mën a xam lii ko président premier ministre Ousmane Sonko présenté tey lan la. lu waral plan bi xam nu ñuy financer plan bi xam bu plan bi buñ ko financer yan secteur lañ koy dugal waaye xamit ni nga xamee ne moom la ñu tuddee ban impact lay am ci dundam moom sénégalais bi. lii nga xam ne moom mooy plan bi buñ ko doon tënk dégg naa sax ñu doon wax plan d'austérité la maanaam dafa gi ñëw ngir xoj ñi nga xam ne mooy sénégalais yi. tey li ñu présenté wuute na ak loolu jàpp leen ne projet bii muy plan bii nga xam ne mooy plan de redressement di jubbanti koom Sénégal dina ko réaliser état du Sénégal dina ko def 2025 ba 2028 la ko àpp te dañu yokk taxes yi duñu xoj secteur public bi duñu wanteer sunu ay ressources naturelles duñ ko jaay. du ñu dem bitim réew lépp te lépp loo xam ne dund la muy ceeb muy diwliñ muy suukar muy ya ca topp ak mburu xam leen ni dara du ci yokk au contraire day gën a wàññeeku jàpp leen lii mooy résumé plan bi. loolu mooy lan dégg naa ñu koy comparer ak yeneen plan effectivement am na yeneen plan yu fi amoon maa ngi fàttaliku programme de résilience économique et sociale maa ngi fàttaliku PAP. bi nga xam ne moom mooy PAP 2 ou bien 2A bi nga xam ne moom la PSE bi amoon lu leen wutaleeg bii bi ma njëkk a wax mooy programme de résilience économique et sociale xam leen ni la ko financé 84,5% ressources extérieures la maanaam biti réew la jóge lu ñu àbbi mu ñëw la. bu dee PAP 2A bi nga xam ne Macky Sall moo ko fi indi woon ci plan Sénégal émergent bi. xam leen ni am na ci 14 milliards yoo xam ne la ñu ko financé ressources extérieures la loolu ñu jural bor yu bari yi ñu ne plan bii lan lañ ciy def mu ne plan bii dañ koo fas yéene financé fi différence bi nekk mooy 90% maanaam téeméer boo jël juróom-ñeenti fukk ya Sénégal moo koy financé boppam lii mooy différence bi. mbokk yi plan bi am ñetti objectif moo ñu xool yan ressources la ñuy amaat yu bees waaye retrouver li nga xam ne moo suñu équilibre budgétaire waaye am ce qu'on appelle une accélération sur ce qu'on appelle la progression économique. ñu ne maintenant nan lañ koy defee mu ne gannaaw ñetti objectifs yi dafa am ñetti chantier maanaam ñetti levier de financement waaye aussi am 4 axes yoo xam ne foofu la ñuy orienter ressources yi. te buñ ca jugee impact yi lan lay doon ci sénégalais yi mbokk yi ñu ne lan mooy mode de financement bi ñu ne dafa am ay chantier yoo xam ne état daf cee teg li nga xam ne mooy bëtam te loolu lay jëli donc jàpp leen ne recréer wuñu dara niche yi nga xam ne dafa viddoon te état amoon ko war koo jëli état daf cee fas yéenee jëli rek dugal ci résumé loolu la xojuñu kenn waxuñu kenn cotiser waxuñu kenn defal nen. fi nga xam ne tey jii lew na doomu état mu waroon faa jëli xaalis amu ko fa la état di jëlee di dugal benn bi nga xam ne tey jii wax na ko ngir financer loolu xamal ni ñetti ponk la benn bi mooy moom jëmmi état mu def ce qu'on appelle l'optimisation des dépenses publiques jaaree ko ci li nga xam ne maanaam mu wàññi ni muy dépenser jaaree ko ci li nga xam ne moom mooy centralisation di centraliser commande publique yi dégg nga premier ministre nee na 18% de surfacturation moo ci am deuxième bi mu réduire train de vie de l'État
mooy location yi nga xam da ko doon fay te dégg ngeen la mu waxoon ca entité boobu nga xam ne daanaka fukki at a ngi nii muy fay boppam ndox mi électricité bi ak voyage yi ak les dépenses de prestige ñu wàññi ko waaye mu réduire aussi ce qu'on appelle la taille de l'État mooy agence yu bari yi fi ne ak yenn structures yi yu ñu mën a supprimer ñu supprimer ko yi nga xam ne tey warees na ko def li nga xam ne moom mooy fusionné ñu fusionné ko. Deuxième point bi mooy la mobilisation des ressources domestiques mooy lan mooy fiscalité yi nga xam ne tey jii amoon na fii Sénégal te niche yëpp lu bari doon rëcc état daf koy coptewaat dugal ko ngir financer plan bi mooy na mu koy defee mooy sur le plan environnemental fiscalité sur les fonciers moom la état fas yéenee jël daal di koy dugal fi nga xam ne tey jii moom mooy ci gafakaam waaye mu def recyclage des actifs xayma nañ ko lu toll ci lu ëpp 1000 milliards waaye xam leen ni rek Sogepa actif ba mu yor rek buñ ko xaymaa mën naa indil Sénégal lu ëpp ci 300 milliards donc mënatuñu wuti leneen yamul ci loolu mu ne financement endogène complémentaire ci lu toll ci 1352 milliards mu ne nam ko fas yéenee wuti jee mooy ay emprunt obligataire lay lancé moo xam diaspora bond moo xam patriote bond waaye day utiliser finance islamique mooy sukuk boo ko déggee mooy état bu lebee dootul fay ci li nga xam ne moom mooy ci li mu leb waaye ci bénéfice bi mu am ca lay fay waaye dina renégocier ay contrat gis ngeen ni ñu ne la am na 150 milliards yoo xam ne renégocier nañ ko ci ay contrat waaye ressources yi nga xam ne aussi dollee ko na ci muy ñetteelu levier chantier bi mu utiliser mooy li nga xam ne effectivement mooy les ressources endogènes mbokk yi yamuñu foofu mu ne budget boobu yépp bu ko dajalee xamal ni bokkul ak dara ak li état war a dajale maanaam lii ay niche la yoo xam ne comptabiliser woon ko woon état fi mu ne xam na ko comptabiliser na ko war koo jëli dugal ko ci gafakam ngir redresser ko waaye bu ko redresser fan la koy dugal mu ne daf koy def sur le plan social foofu la koy investir donc waxuñu ne yooyu yëpp bu dajee dañ koy fayee ay bor lii lépp amul lenn loo xam ne dañ ko ci fayee ay bor déedéet maanaam day duggaat ci économie Sénégal benn mooy sur le plan social avec l'appui des ménages maanaam nit ñi gën a am accès aux besoins sociaux de base faj gi yomb nekkin gi yomb njàng mi yomb leneen ak leneen yomb beneen bi mooy aide familiale yi ñu gën ko renforcer beneen bi mooy ñu renforcer ce qu'on appelle la protection sociale waaye beneen axe bi nga xam ne am na ci solo mooy soutien au secteur privé national mooy dinañu mettre en place appareillage boo xam ne dina mën a permettre mu yombal suñu secteur privé mu nekk fi bi ci njëkk rek mooy dette yi nga xam ne tey jii amal na ko secteur privé le état liggéey ak secteur privé xool naka lañ koy fayee deuxièmement mooy ñu yombalal leen accès au foncier et à l'électricité xam nga ne énergie mooy liggéey ci société yi waaye beneen bi ñu mettre en place ce qu'on appelle une garantie marché yamuñu foofu mu def li nga xam ne mooy faciliter accès à l'intrant bu fekkee ñi nga xam ne secteur privé dañ ko soxla état yombalal leen ko waaye aussi daf cee fas yéene développer les secteurs prioritaires ñu ne état yan secteur la mu ne secteur u mbay mi càmm gi napp gi lu jëm ci ndawal ak meew muy secteur u fer métallurgie secteur u industrie secteur u BTP secteur u numérique secteur u tourisme et cetera donc secteurs yi bari na yooyu la ko état di injecté avec des projets porteurs ngir ñu mën a suqaliku maintenant impact bi naka lay ñëwee ci sénégalais bi mooy mu ne lii dana permettre état du Sénégal mën a améliorer ci lu gaaw dund yi nga xam ne tey jii mooy ménage yi am sur le plan rural ak urbain dana permettre aussi yombal lépp loo xam ne tey jii accès aux besoins sociaux de base mu yomb ci ñoom muy paj geeg maanaam njàng meek lu ñu yoon waaye dana permettre ñu adopter yeneen mesures yoo xam ne dund gi nga xam ne tey jii moom la Sénégalais yi am dund gi dana gën a wàcc ci ñoom leneen li mooy sur le plan budgétaire plan bii buñ ko redressé dina permettre augmentation ay recettes maanaam sunu ay recettes gën a yokk waaye dina permettre suñu filière budgétaire ñu gën koo maîtriser loolu boo ko maîtriser mooy lu bari après dina wàññeeku ci li nga xam ne mooy si déficit budgétaire donc lii mooy bonne nouvelle bi nga xam ne moom la plan bi indi
donc ñëwul ngir xoj nit ñi xojul entreprise yi dafa ñëw ngir xool fa nga xam ne waroon nañ faa tibbee te tibbeewuñ fa te mu leew doomu état mu dem jëli ko dugal ko ci waaye nag bu koy dugal mu dugal ko secteur yoo xam ne secteur porteur la yu mën a jur njariñ ci askan wi wasalaamaaleykum wa rahmatullah